li ci gën a fës nit ñi ñu tëj kaso ci mbir ma fa xewoon ca ba fa bayot ca Casamance danka foo tàmbali xiifal altine bii di ñëw ngir sàkk ñu àtte leen kenn ci seen avocat maître Ciré Clédor yi xam ne ne jéem pour ñu bañ a àgg foofu wante sottiwul la ñi yor napp gi ubbi nañu enquête ngir leeral mbirum gaalu vert bi réeroon géej fan yi ñu weesu ndax ne leen ñoom gaal yi ñu ci defar tàmbaleegul daw njiitu seex na di kër gi yor wàllum defaru gaal di Saliou Samb moo ko xam ne njàng mi gàllankooru tey ci université yi waa SAES di syndicat bi mu nekk ci daara yi kaw yi tàmbali gréewul ñetti fan ngir nguur gi saafara seen tawat jëm ci reenu université yi ak tabax yeneen i université commerçant yu marché Mbabas marché Baraka marché Ngelaw ak marché Thiaroye nekk ci tànku xeex ñoom nag ànd ñu ci dogal yi jëm ci toji cantine ci marché yooyu la ñu gis ne seen maire yi dañuy yàq liggéey waaye joxewuñu liggéeyam daañu ci teg xibaaru bitim réew tàggat yaram ak li ci yéenekaay yi gannaaw xibaar yi sumb bu njëkk bu taarix Ramadan di xibaar yi ñeel koor gi ñu ci ànd ak Nafissatou Sila mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su nañ ci ay faram-fàcce. El Hadj Ndiogou Diène Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi mbokk ñi leen di nuyu di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias xibaaru digg bëccëg yi dañ koy door wàllum njàng mi ak SAES di syndicat bi ëmb jàngalekat ci nekk ci daara yi kaw yi tàmbali nañ tey gréewu ñetti fan boo xam te ne duñ ko làbbali liñ ci jublu nag mooy ñu daal di xoolaat li nga xam te ne mooy sart yi doxalinu université yi waaye tam ñu tabax yeneen i université ñoom nag nee nañ buñ ci noppee bu leen nguur gi fàllewul dañuy rek dugal kayit yëglu ngir dem ci gréew dañ ci déglu njiitu SAES Malick Fall. suñu préavis de grève bi nga xam ne dañ ko déposé woon au mois de février 2020 mu jeex au mois de mars 2020 mu dajanteeg mbas mi nag ñu ni jamonoy mbas mën nañu bankandi suñu loxo denc suñuy naqar ba jamono ba jimmi jamono alors tey jii nag analyser nañu xam yaakaar ni ak nañ ci jimmi jamono jooju moo tax ñu ni ñeenti poñ yi nga xam ne daal moo ñu boole woon ak suñu ministère ñeenti poñ yooyu nañ ko tegaat ci taw taabal ji ñeenti poñ yooyu bi ci jiitu mooy lu jëm ci wàllu texte gouvernance université yi parce que quand même depuis 2015 dafa am benn loi bu bees boo xam ne mën nañu tuddee la loi de 2015 bi nga xam ne moo consacré nan la ñuy maanaam doxalee maintenant ci biir université yi nan la ñuy jàpp doxalee université yi loolu nag mu ànd ak yeneen décret d'application yoo xam ne dañu war a ànd ak moom bu ci mel ni ki décret bi nga xamee ne moom mooy expliquer nan la ñu war a tànnee maintenant recteurs yi leneen la ci tegu mooy wàllu infrastructure yi maanaam tabax yi dañu am benn seetlu boo xam ne nag seetlu bu ñu xaw naqadi la nag te ñu am ci yaraange lool bu ñu koy wax ndax bu fekkee da nga jël université yi daanaka lu ak ay tabax yu ñu fay def lu mat juróom-ñaari at jàpp juróom-ñetti at noonu fa ñoo ngi tabax yooyu benn tabax mënu ko cee egg ba tax ñu ni danañu def tey quand même banque loo ko ñetti fan yoo xam ne banque loo ko yëglu la ak wane seen naqar buñ ci jógee nag dinañu bu fekkee dara sottiwul danañu am benn préavis de grève boo xam ne dinañu ko déposé fii léegi ay fan maintenant buñ ko déposé nag préavis moom bu jeexee moom dañuy jubluwaat nag ci mbir yi. mu nekkoon Malick Fall jiite SAES di syndicat bi ëmb jàngalekat yi nekk ci daara yi kaw yi des ba léegi ci daara yi kaw yi ak étudiants yi nekk ci fac droit bu université Cheikh Anta Diop ñoom tamit ci tànku xeex la ñu nekk li ko waral mooy ànd ñu ci li ñu nar a bañal étudiants yëpp def master nee nañ nag dàq ñu yëngu-yëngal ñoom itam ndax li ñu bëgg mooy étudiants yëpp ni ñu ko doon defee ñu bàyyi la ñuy def master te li gën a doy waar nee nañu xamuñu sax ci yan sart lañ teg ñi ñu war a tànn ñu def master bi tey ji lañ ci doon jën ak taskatu xibaar yi Ibrahima Seck kenn ci ñoom nañ ci déglu ci micro mu kalsum li dañuy wax ñun ñëpp déedéet dañu war a jàng ñun dañuy jàng dañoo war a jàng aussi tekki te suñu ay waajur parce que ñun ñëpp dañoo Dakar tey jii nii pour jàng pour tey jii nii réussir kon ñun mënuñu nangu tey jii nii ñu naan master 1 bi dañ koy couper la suspension loolu mënul nekk c'est impossible dañuy wax ñëpp ne combat bii nii dañ koy mëne ba keroog ñuy faatu fa yàllaaw caaxaanuñ ci plan d'action bi commencé na tey jii commencé na depuis semaine passée dem nañ gis assesseur gis nañ DAP aussi bëgguñu tey jii nii def loo xam ne nii méngoowul ak yoon comme ñun droit la ñuy jàng yoon la ñuy jàng yoon bi moo doon tey jii nii balaa ñuy agir balaa ñuy woo presse ñu jaar fi nga xam ne war nañ faa jaar nañ ci administration faculté de droit am nañ information dem nañ ci directeur DAP am nañ information on a encore écouté le ministre mu wax ñu dégg donc tey jii nii ñun nous sommes les victimes ñun ñoo tey souffrir ci loolu noonu nous sommes prêts à aller dans la guerre sélection am na critère depuis 2015 2016 avant 2015 il y avait des critères de sélection qui étaient très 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 durs mais bu ñëwee ba 2015 2016 amical faculté ci boppam ñoom ñoo xeex loolu noonu ci critères yi dañ jusqu'à présent amul benn sélection master bu ñu naan critères yi lii la critères yi fi nekkoon ba léegi moo nekk en vigueur amul critères yu bees mooy que ni boo defee 3 ans te sélection d'office en master recherche boo defee 4 ans la moyenne c'est 10 50 et 11 boo defee 5 ans la moyenne c'est 11 et 12 6 ans c'est 12 et 13 sélection yi ma critères yooyu noonu ba léegi nii changé wul donc tey jii nii administration bu ñu waxee naan critère daf ñu xaw a jaaxal
mu ne woon Ibrahima Seck di kenn ci étudiant yu fac droit yi nga xam te ne ñooy laaj ñu bàyyi la ñoom ñëpp ñu def master 1h tegal juróomi minutes. pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor. RFM xibaar yu wóor te wóor. ñu ngi leen ko doon wax démb ci suñu xibaar yi ci waxtu wi muy nag ñaar fukki nit ak juróom yi ñu tëjee tëj leen kaso ci mbiru Boffa Bayotte di nag nit ñi nga xam te leen boomoon foofa ca Boffa Bayotte ñoon ñu tëj nag nee nañu altine bi di ñëw dañuy tàmbali xiifal li ñu bëgg mooy ñu daal leen di atte ndaxte tamit mbir yaa ngi tàmbalee yàgg ci dogal boobu nag kenn ci seen avocat di maître Ciré Clédor Ly daal ne ci àdduna ñoo ngi jëm na lu nekk ngir ñu bañ a yegg foofu waaye la mu bëggoon antu la ki nga xam te ne nag mooy Babacar Touré di gëstukat taskatu xibaar di def ci gëstu ci mbir moomu moom tamit daal dinay joxe xalaatam ci dogal ba mu nga xam te ne ñoon ñu tëj kaso jël nañ ko tàmbali xiifal altine bi di ñëw Lamine Ba. maître Ciré Clédor Ly avocat bi layool ñi nga xam ne teg nañ leen loxo mu jëm ci wàllu enquête bu massacre bu Boffa ñi nga xam ne ñoo di ay clients yëgal nañ ko li nga xam ne nas nañ ko def mu jëm ci wàllu grève de la faim lundi bi ñu dëgmal moom nag jàpp na ne xalaat la bi nga xam ne tukki na ci ay clients am te ñu jàpp ne loolu mooy mën a tax ñu bàyyi leen xel ndaxte dossier bi dafa yàgg kenn ubbiwu ci procès ba léegi. waxtaanoon nañ ci mën a leen ñu xaar ma jéem daal fexe pousse juge yi ñu jox leen possibilité indi firnde ne que lañ leen jiiñ ay tuuma la yoo xam ne teguñu ko fenn te it du dëgg léegi nag booboog léegi def na presque ñetti weer fexe bu ne jéem naa ko wante dem nañu ba fa mbaxane gën a sori muy Cour suprême wante daal li ma gis moom moo di que bëgguñu leen bàyyi seen ñoom ñoo ko moom mënuma leen ko xaj. journaliste d'investigation te yor site d'information bi di Kéwoulo di wuyoo tur Babacar Touré am geste bu yaatu bi nga xam ne def na ko ci dossier massacre bu Boffa àndut ak li nga xam ne moo di grève de la faim bi nga xam ne détenu yi bëgg nañ ko def waaye nee na xëy na boobu mooy benn bunt bi nga xam ne dese na leen ngir ñu mën a yëglu ci dossier bi nga xam ne jàpp na ne am na ay irrégularités yu bëri yi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci biir. juge d'instruction bi di Augustin Diop ñu ne ko léegi defal li nga xam ne mooy reconstitution moom ak juge bi ko teg après juge bi ne di ko def ñeneen léegi témoin yaa ngi ni ñii seede lañu mën nañ leen wax ni lan moo xew ak xew ñee duñ leen dégg ñu leen léegi may leen ñu taxaw ci loolu denc leen fii ci ñetti at tey ñu ngi dugg ci ñetti at ak ñeenti weer peut-être li leen dese mooy grève de la faim. moom Babacar Touré nee ne bokk na ci li ko gën a jaaxal noppi bi nga xam ne nag kuréel yi xeex ak yelleef doomu aadama yi def nañ ko ci dossier bi. bu ñu wax droit de l'homme dañuy wax Alioune Tine bu ñu wax droit de l'homme dañuy wax Amnesty International ku dul benn yoon ki nga xam ne mooy Assane Dioma Ndiaye mosuma gis te leneen li ci ñu tax Assane Dioma Ndiaye wax ci. bi massacre de Boffa amee ba léegi guleet détenu fas yéene amal ay action ngir ñu mën leen a dégg li ci des kay mooy xool ndaxam grève de la faim boobee nga xam ne nag bëgg nañ ko tàmbali leen di dana am impact bu ñu njort ngir yëngalaat li nga xam ne nag moo di machine judiciaire bi Lamine Ba Ziguinchor rajo Futurs Médias. Lamine Ba dellu si fii ci Ndakaaru wax ci mbirum gaal gi nga xam te ne dafa réeroon géej fan yële ñu weesu gaal gu yeboon nag ñetti nappkat yoo xam te ne ay waa Caaroy la ñu woon mu daal di woon réer ñu ne woon nag gaal googu ci gaal yu bees yi di gaalu veer yi la di loo xam te ne nag waral na ba Seex na di kër gi nga xam te ne moo yitteewu wàllum defar gaal sakku ñu ubbi ci enquête nee na nag waa ANAM di agence nationale des affaires maritimes ubbi nañ ci enquête ngir xam mbir moom ni mu demee ndaxte ñoom seen gaalu veer tàmbaleeguñ ko jaay ci geneen wàllu njiitu Seex na xam ne fi mu toll nii yéene nguur gi mooy fexe ba diru ko juróom benn at mu ne ñu daal di defar lu toll ci junni gaalu veer Saliou Sambou njiitu Seex na doonoon tey gànnaaw RFM matin. enquête bi ANAM saisir na ci ba ma déggee wax ji dama oo le commandant Ndiaye mooy bi nga xam ne moo yore direction de surveillance des pêches mu wax ma carrément ne ko actuellement nii gaal googu ñu naan dafa këpp wala affaire yooyu kenn xamul ci dara gaal gi daal réer na bateau sax day réer pour vous dire bateau mun na réer gaal gu bees mun na réer gaal gu màgget mun na réer donc nekk c'est pas le problème de fibre de verre bi ça veut dire que te remal nañ ko ba mu ñëwee pêcheurs yi ñëwee expliqué nañ ko dañoo dem ba si biir ñu am panne moteur donc c'était même pas c'est pas l'embarcation qui était en cause maintenant boobu ñu demee ba ñëw ñoom dañoo reconnaître ne su nekkuloon gaalu fibre de verre mun na gën a ñaaw parce que boo nga demee ba xam ne amatoo encre bu lay arrêté xam nga bant bi ndox mi day dem ba bant bi day naan ndox mi gaal gi day dem naj ko su ko najee ndox mi day dugg gaalu fibre de verre ndox mi su jógul si vague bi ci kaw mënut a jaar ci suuf dugg mun nga dem ba géej ba ñëwaat te ndox du dugg ci biir gaal fibre de verre bi te fibre de verre bi su demoon sax ba këppu day flotter ça veut dire que c'est toujours la personne peut s'agripper à la pirogue donc loolu dafa am important. kon daal li ñu mën a jàpp mooy du gaal gi quoi. du gaal gi maintenant. il faut que nit ñi xam tamit ne léegi le Sénégal dafa décider di réglementer defaru gaal gi parce que tamit ay vie humaine lay yóbbu. mu nekkoon Saliou Samb di njiitu Seex na di
société bi nga xam ne yitte wàllum defar gaal tey jii moo doonoon ganuk RFM matin Georges Déthié Diop àndoon ci ak Pape Bess Diba wax ci ñi nga xam te ne ñooy commerçant yoo nekk ca marché Mbabas marché Baraka marché Ngelaw ak marché Thiaroye ñoom ñëpp ñoo àndandoom di bañ daaneel gu ñu bëgg daaneel ay cantines ci yooyu marché nee na nag maire yi ñoo bëgg def lu ni mel waaye loolu duñ ko seetaan benn yoon ñu bëgg nag kilifa yi daal di ci jug ndax ñoom duñu nangu ku leen toroxal dañ ci déglu Malick Sy kenn ci commerçant yooyu ci micro Pape Bess Diba. boo gisee li la ëpp doole moom loo mënuloon da nga koo jéem marché yi moom fu coon yem passé nañ ko sax yaakaar naa ne parce que maire yi fi ne liggéeyuñu Sénégal daj amul benn marché boo taxaw nga ne ko lii maire ko def tabax marché joxe caabi amul fenn te soo waxee ñu ne la moomoo marché bi ñu jëm jël entrepreneur boo xam ne kenn xamul fu mu jógee ñu indi ko foofu teg ko foofu entrepreneur bi am na droit jaay am na droit louer yow mi nekk ci marché bi moom sa place amoo droit boobu jaaxal na ma trop te su gouvernement Sénégal toogee mu ne bul kenn dem ci gaal yi man de su ma gisee gaal buy gon te damay gon parce que dama comme mënatuma dund suma réew maa dem dee ci àll bi te loolu la fi ne 2008 lañ tojoon marché Ngelaw def tabax ko 2008 la place yi pare boo bis ni tey am na ñoo xam ne mun ñu jox seen place soo demee ci préfet doo fa am dëgg duñ la nangu sax nga dëgg soo demee su préfet noonu la ñu ngi ànd ak ay policiers yi rek di dumo nit yi di doo commerçant yi di nangu seen alal léegi nag ñun fu ñu jëm léegi nag na nguur gi jóg wax ci ñu bàyyi marché yi nañ may Ngelaw de mu ngi ne toj nañ ko dañu ne woon 6 mois lañ ko tabax fi mu toll ñu ngi oo naak nangam président na jóg wax ci lii ñun ñu laaj ñu maire dara soxlawuñ ci maire dara nañ ñu bàyyi ngir yàlla ñu liggéey suñu liggéey fay ko droit lañu sekkook ñoom nañ ñu bàyyi ñu fay droit liggéey suñu place ñu may ñu jàmm place bu yàqu boo bëggee defar ñu ne la doo ko defar waaye ngir yàlla même kër gi bu fekkente dem ko bàyyi noonu rek bu yàggee mu daanu sa kaw sa place bu commencé yàqu boo bëggee defar doo defar nañ ñu may jàmm Macky Sall jógal wax ci lii Serigne kilif diini jógale wax ci lii ñu may ñu jàmm bàyyi ñu suñu liggéey. mu nekkoon ki nga xamante ne mooy Malick Sy doon wax ci turu commerçant yi nga xamante ne dañoo boole seen doole commerçant yi marché Ngelaw marché Mbabas marché Thiaroye ak marché Baraka ñoom tey jii ñu doon jënoog taskatu xibaar yi ñu amaloon ko nag ci makkaanu kuréel gi di FRAPP des ba léegi ci marché yi ak njëkk yi gannaaw bi nga xamante ne koor gi tàmbali na ca Kolda nee na nag lépp loo xamante ne marchandise bu askan wi di soxla ci koor gi am na fa gàññ li ci rek ñuul moo di ne njëgu diwlin bi yokku leeral ak Abdoulaye Diallo. li gën a fës ci ndorteelu koor gi fii ci Kolda mooy daanaka lépp lu askan wa soxla ci wàllu denrée ñoo ngi ci marché bi ki ko xamle mooy Chérif Younous Diédhiou di ki fi jiite service régional du commerce. li nga xamante ne mooy relevé de stock bi ñuy def wone na ni lépp lu ñit ñi soxla pour weeru koor bi maanaam ci wàllu suukar ci wàllu ceeb ci wàllu diwlin ci wàllu tàndarma ci wàllu soble ci wàllu pomme de terre lépp daal mu ngi ci marché bi lépp lu nit ñi soxla daal dinañ ko am ci marché bi. lenn li si lu ñuul mooy yokkute gàcca njëgu dawlin bi. ci wàllu diwlin bi am na dysfonctionnement bu ndaw rek mais yaakaar naa ni dinañ ci taxaw li nga xamante ne mooy prix bu diwlin bi ñu stabiliser ko. dafa faral di am ay commerçant yi nga xam ne dañuy profité ci jamono yi ni mel ngir dugal ci marché bi ay produits yu baaxut mu waral waa service du commerce di waaj a wàcc ci marché bi. loolu moom dinañ ci taxaw surtout ci weeru koor bi képp ki nga xamante ne bëgg nga profité ci weer bi nga xamante ne c'est un mois de grande consommation bëgg ci dugal li nga xamante ne bokk ci dinañ la topp yoon dina la topp te yaakaar naa ni également suñu yeneen naataangoo yi di waa service d'hygiène également ñoom xam naa également dinañ ci farlu également. njëgu kilo wu yàpp bi boobu it yokku na ren fii ci Kolda RFM Kolda. Abdoulaye Diallo. pour man RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi. RFM rajo bi jaamu seen soxla. ci wàllum politique waa FRN Front de Résistance Nationale di janook taskatu xibaar yi waxtu wi li ñuy waxtaane nag mooy sàkku ci élection locale yàpp gi ñu jàpp ñu daal di koy amal maanaam ñoom gëm nañ ne war nañ ko mën a amal ci at mi ñu nekk di 2021 tax nag ñoom ànduñu ci toxal gi ni ko gouvernement bi waxee gën kaay yeex ci 31 janvier atum 2022 kon noonu la ñuy waxtaanee jamono ji si seen janook taskati xibaar ñu fàttali ne ndaje boobu mi ngi am benn fan rek laata kon suba ñu war a amal plénière bu commission politique bu dialogue national jëm nag ci waxtaanee wàllum ban date la ñuy jàpp ngir amal ci élection njiitu goxaat yi daañu dellu seeg yéen ci janoo boobu ak taskatu xibaar yi ak ndaw lañ fa teewal
di Umu Kalsum li wax ci wàllum tolluwaay mbas mi di coronavirus yeneen ñetti doomu aadama faatu kon démb ci lu jëm nag ci tolluwaay wi démb nag juróom benn fukki nit ak juróom yeneen ñu amee feebar bi muy ñaar fukk ak benn yoo xamante ne ay cas contact leen du njaxasoog ñu amee feebar bi ak ñeent fukk ak ñeent ñoo xamante ne ay cas communautaire leen xamuñu kat moo leen ko wàll ñi nekk Sowétas nag jamono ji toll ci fukk ak ñaar ñi wér ñi toll kon Sowétas kon toll ci fukk ak juróom-ñaar kon ñoo nekk Sowétas ñu wér toll ci ñeent fukk ak juróom-ñeent. ab délégation bu assemblée nationale demoon démb ci jëm ñaajo ngir xool liggéeyu APROSI di agence d'aménagement et de promotion des sites industriels ñoom nag li ñu gis waa commission économique bi di sàkku ci nguur gi ñu gën leen a dooleel kuréel googu di APROSI nga xamante ne am na solo lool ci wàllum koom-koomu réew mi foofu nag lu toll ci ñaar fukki nit ak ñett yeneen nit ñu fay liggéey ñu ngi koy fay xaar bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ne mooy njiit la teewoon na ci ndaje boobu Abdou Diouf Diagne. doxul ne meekub député yooyu nga xam ne ñu ngi nekk ci commission bi nga xam ne moom la ñu dénk wàllu koom li ko waral mooy daal di xool politique publique yi nga xam ne état bi daal dina koy teg ki ko jiite nag di xam ne Sénégal mu ngi si yoon bu baax ci wàllu industrialisation Ibrahima Abou Nguet taataan nañu lu bëri fii ci wàllu li ñu fi liggéey ma xamal leen rek moom mu ngi def kem kàttanam mais nag xool kese ci wàllu entreprise doxul dara moom war na ko jàppale ci baax a baax ci entreprise war na ko jàppale également ci infrastructure mooy maanaam tali yi ak assainissement bi ak yeneen jumtukaay yi nga xam ne moo tax nit ñi di ñëw fii tàmmu jam ñaajo loolu nag maa ngi koy jagle gouvernement bi wax dëgg yàlla dañu gis nañu Sénégal mu ngi avancé wala Sénégal mën na gën a avancé suñ ci bàyyi xel ñëpp jàpp ci industrialisation mën a doon nag tontu bu rëy ci ñàkkum xëy mi nga xam ne dañu koy nemmeeku ci gone yu bëri Momad Ba moom mooy directeur général bu APROSI. pour le moment 35 entreprises ñoom ñu ngi daw am nañ 5000 personnes yoo xam ne ñoom gis ngeen leen ñu ngi ciy liggéey gis ngeen xale yi ñu fay liggéey plus de 5000 personnes mais wax nañ ne su pare yëpp pare dina am 23000 emplois à 25000 emplois loolu lañ xayma quoi te xayma yooyu ñu ngi ko jëlee ci ñi nga xam ne ñoom ñuy indi seen candidature wax ne lii la ñuy joxe seen business plan li nga xam ne moom lañ ci bind moom la ñu jël calculer ko loolu li ñu mën a wax rek moom mooy que production mu ngi fi. député yooyu nga xam ñoo ñëwoon doon saytu liggéey bi APROSI di amal visité nañ benn unité boo xam ne dañu fay raxas or benn unité boo xam ne dañu fay defar carton ak unité boo xam ne dañu fay defar courant boo xam ne ci jant bi lay jógee RFM Rufisque Abdou Diouf Diagne. RFM bitim réew. yegsi ci xibaaru bitim réew ànd ceeg Georges Déthié Diop Georges ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay rajo Ndiogu Dieng. dañ koy door ak Mali gannaaw bi ñu fàttee démb coordination des njiitu coordination des mouvements de l'Azawad gouvernement bu Mali xam ne daañu ci ubbi enquête. ci ab communiqué lañ ko jaaralee porte-parole bu gouvernement bi ne ab enquête danañ ko ibbi ngir leeral lépp lu jëm ci wàllu ni ñu fàtt njiital coordination mouvement Azawad yooyee naka la demee ñan ñooy li def lu ni mel ngir ñu xàmme leen teg leen loxo yóbbu leen ci yoon gouvernement bu Mali ñaawlu li mu jàppee ni ab acte abominable di ñaawlu itam ni mu génn àdduna ndax dugaloon na loxoom ci processus de paix ba ca Mali Sidi Ibrahima Ould Sidati fetel lañ ko dóor démb ci suba ci kanamu këram ay nit ñu yor ngànnaay te xameewuñ leen ca mujjanteel ka la mujjee faatu ci ab l'hôpital foofu ca capitale ba ca Bamako ci atuba 2015 Sidi Ibrahima Ould Sidati xaatimoon na signé woon na accord de paix bi leen boole woon ak gouvernement bu Mali. ca Côte d'Ivoire jullit ya nekk ci dëcc. njiital conseil supérieur islamique moom moo génn àdduna moom Cheikh Ayma Traoré Mamadou muy génn àdduna démb bés bu njëkk bi ñu dooree koor gi loole la ñu sunu ndaw la ñu nekkal foofu ci Abidjan xamal ab accident ca Égypte ab bus ak ab camion ñoo mbëkkante gën kaa tuuti ñaar fukki nit ñi ñàkk nañ ci seeni bakkan l'accident bi mu ngi am démb ca province bi di Asyut sorientoog capitale ba Caire ñetti téeméeri kilomètre ak ñaar fukk bus bi moo mbëkk woto bi gannaaw bi muy dépassé loolee tax nag ba ab lakk amoon ñu bëri faatu ca gën kaa tuuti comme ni ñu ko waxee ñaar fukki nit élection présidentielle ba ca Bénin xam ngeen ko Patrice Talon moo jël ndam la ci élection bi amoon dimanche gi ñu weesu am nag ca saasa ñaareelu mandat résultat provisoire yi nga xamante ne xamle nañ ko démb commission électorale nationale autonome bi xamle ko ñu ne Patrice Talon téeméer yoo jël ca xob ya moo am juróom-ñett fukk ak juróom benn yi toftal as tuut
ñii di Soumanu ak Ougbe ñoom ñoo nekk ci ñaareelu place ba ci téeméer boo jël ñu am fukk ak benn yu toftal ab tuut ci xob ya ñetteelu place ba nag Corentin Kowe ak Irénée Agossa ñoom ñoo fa nekk ci téeméer boo jël ñu am ñaar ci xob ya. ca Haïti moom gouvernement bi démissionné na loolee ki nga xam le moo di njiitu réew ma Jovenel Moïse ministre bi di Claude Joseph moom lañ tabb jamono ji premier ministre bu bees. wax ci ki nga xamante ne moo sos théâtre noir de Paris muy métti lool li ñuy fàtte ay nit ñi ñuul foofu ca Amérique. moom nee na am na lu ko métti lool foofu ca Amérique mu ne lii daal li mu leen di fàttali moo di jamonoy esclavage ak discrimination raciale franco-sénégalais bi nekk militant au cause noire moom nee na gaañu yooyu dana métti lool ngir mu wër Benjamin Jules Rosette lay wuyoo mu ngi ci micro Ana Rocha. On peut pas rester insensible d'abord et puis dama di nit ku ñuul te li nga xamante ni ñu ngi koy dund te teg ko ci kaw der gu ñuul mënuma toog bañ see am yëg-yëg parce que véritablement dafa di li nga xamante ni metti na ma loolu toog gis ñuy rey ay nit yu ñuul comme ça te boo xoolee sax li nga xamante ne moo di esclavage boobu ak léegi yàgg na waaye ba tey jii mënuma ko fàtte ndox mënuma ko fàtte parce que dama gëm deru nit ku ñuul ba pare rax ci dolli man dama di anti te boo xoolee esclavage dafa am li nga xamante ni daf na ko ca anti ba tax na loolu pour ñu fàtte ko dana jafe trop ndax dafa mel ni daal góom yi nga xamante ni ba tey ji nii ñu ngi wéy di ko gas te bu ngeen xoolee at yi nga xamante ne am naa ko ñu bëri jàppoon nañu ni xëy na war naa mën a génn ci lii waaye loolu dafa bokk ci man ba tax na daal man daal dama jàpp ne lii daal dama koy xeex ba keroog jooju daal mooy sangoo suuf ndax jàpp naan daal nit ku ñuul maanaam lañu teg ci moom metti na metti boo xamante ni maanaam duñu ko fàtte ba faw ba tax na daal ñun xeex bi dañ koy wéyal nekk ci ba keroog jooju daal ñuy dippan ñi mbir yi ngir mën cee am ndam bu ko daa defee daal ñu daal di raxasaat bu baax li nga xamante ni moo di deru nit ku ñuul ndax lañ ñu teg metti na te yàgg na loolu ba tax na daal faw rek mu dañ dakk ba faw. Il y a des noirs qui ont des places très importantes. Benjamin Jules Rosette Cheikh Tidiane Diagne moo doon tekki ay kàddoom kàddu yooyu nag mu ngi ko yëkki tey ca théâtre national Daniel Sorano ci ab vernissage exposition ba fa doon am. wërgu-yaram ak Covid-19 Afrique du Sud taxawal lépp lu jëm ci jëfandikoo vaccin bi di Johnson & Johnson loolee gannaaw bi ñu nemee ko ay risques de sang ca États-Unis kilifay wërgu-yaram kilifay kër docteur ca Amérique ñoom li ñu digle woon talaata gi maanaam démb moo di ñu taxawal daal ni ñu jëfandikoo vaccin boobee di Johnson & Johnson ngir def ab enquête ci niñ ci nemmeeku li nga xamante ne jaarul yoon maanaam ay caillots de sang ci nit ñu bëri ñi nga xamante ne foofu ci États-Unis jot nañ vaccin bi jamono ji Afrique du Sud di suspendre li nga xamante ne moo di Johnson & Johnson boobee ci Mauritanie moom jot nañ li nga xamante ne moo di ay dose ci vaccin AstraZeneca ñu ngi toll ci juróom-ñaar fukki junni yi dose Union européenne moo leen ko baaxee Mohamed Diop. juróom-ñaar fukki junni ñàkk yi nag ñu ngi bokk rek ci lu toll ci ñetti téeméer ñàkk AstraZeneca yoo xam ne nag Union européenne ñoo ko may rek réew mi jaarle ko ci COVAX di kuréel goo xam ne nag waa organisation mondiale de la santé ak seeni partenaire nag ñoo ko tëral ngir fexe nag dëkk bu ne mën a am nag ci vaccin yi nga xam ne moo ñeel lii di Covid-19. ci bataaxal nag bi ñu fésal ñoom waa Union européenne nee nañ vaccin yi nag dina ànd ak li nga xam ne mooy climat bopp Mauritanie xamle nañ tam ne lu toll ci fanweeri junni yi tekk juróom nag dinañ ci mën a ñàkku muy ñàkk yoo xam ne nag day ñëw rek di dooleel nag campagne vaccination bi nga xam ne nag door nañ ko ci fan yi ginnaaw bi nga xam ne waa Sine nag may nañ réew mi lu toll ci juróom fukki junni ñàkk yi di Sinopharma muy campagne vaccination boo xam ne nag ñu ngi ci jiite rek waa kër docteur ak mag ñi ak ñi nga xam ne nag dañoo ànd ak ay jàngoro yu dëkk. ayca Alaaji Njogu Jeen kon foofee la ñuy yemale xibaaru bi ci réew. Jokko njël Georges. RFM Sport. ayca xibaaru tàggat yaram Cheikh Tidiane Diagne lañ ci àndal sëñ Cheikh ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay El Hadj Diouf. dañ koy door ak lu soxol Ligue européenne des champions tey la ñuy amal ñaari match yu mujj ci quart de finale yi. waaw moo di Liverpool bu Sadio Mané bi nga xamante ni ci match aller bi dañ ko daanu ñetti bal ci benn sa Santiago Bernabéu dana taseek tey ji ci dëkkam ci bu 19h jotee ak ñii di waa Real Madrid beneen quart de finale bi nag danañ ko daal di amal niki tey ji ci ngoon diggante Dortmund ak ñii di waa Manchester City ca match aller nag Manchester City moom
moo ci amoon ndam 2 bal ci 1 bu loolu weesoo Alaaji ñu daal di waxtaanee wàllu football ba tey ak ligue bu football bu Dakar mi nga xamante ni tey yi suba gi da doon sargal wala boog maanaam daal jox ay diplôme yenn ci ay techniciens maanaam ay initiateurs de football licence D bu confédération africaine bu football loolu nag dañ ci dugal seen loxo ngir fexe nu ñu jàppale lii di techniciens yi ki nga xamante ni moo di Léonard Diagne am na ay kàddu yu mu ci jot a yëkkati moom mooy rëbb mu jokkoo wi ci biir ligue bu football bu Dakar. ligue de football de Dakar mooy tëj stage bi mu organisé woon muy stage initiateur de football licence D CAF stage bi nag mu ngi tàmbale woon depuis le 2 avril jeex le 13 avril bi et tey ci bésu 14 bi la ñuy def cérémonie de clôture bi ñu ngi koy defee fee ci amphithéâtre ISEC ci faculté des droits wu université Cheikh Anta Diop stage bi nag moom daanaka ki ko doon piloté di diriger stage bi mooy Moussa Ndiaye ñëpp xam nañ ko ci mooy président amical des entraîneurs et éducateurs de football di instructeur CAF membre de la direction technique nationale membre du comité exécutif de la fédération sénégalaise de football amoon ci wetam ku tudd Moustapha Seck kuñ dul présenté tamit nekk fi entraîneur nekk direction technique ak Abdou Gueye Louké tey mooy directeur technique régional football bu Dakar donc ñooñu ñoo doon diriger stage bi nag 2 stagiaire la ñu woon et incha allahu rabi ci bésu tey ji la ñu clôturer stage googu dara jox seen ay lijaasa ñi at mi ñu jox leen seen lijaasa waaye li ci gën a kii tamit mooy dañu jël Joseph Koto def ko parrain wu stage bi pour mun won xale yi nga xam ne tey dañu bëgg a nekk ay entraîneur li Joseph Koto def ci football ba muy football GA ak équipe nationale wëlbatiku dem nekki entraîneur donc loo tax ñu taamu ko tamit comme parrain pour mun ko won xale yi ndax ñu mun di xool li seen parrain doon def ba mën a nekk entraîneur équipe nationale A. Cheikh gannaaw football kon dañuy wax léegi lu soxal wàllu basket Baba Tandian jiite woon fi fédération basket di daal ci kaw ñi nga xam te ne ñoo yor basket bi. moom da leen joxoñ baaraamu tuuma jàpp ne daal fédération bi fi nekk fi mu toll nii dañoo bëgg maanaam daal modifier texte yi ngir mën a kon bokk jàllaat tax ci dolli tamit daal dina ba yenn ci ay mbir yi nga xam te ne daal ñu ngi ko doon def te teguwul ci yoon loolu nag moo di kàddu kii di président bu Saint-Louis basket club di Baba Tandian ju déglu ko. li ñu bëgg a avertir nit ñi avertir les autorités sur les dérives de Babacar Ndiaye il faut que ñu arrêter ce gars-là lu mu bëgg a def nii moom moo dul jàll moom mooy bëgg a créer assemblée générale extraordinaire le 22 mai au lieu mu créer assemblée générale ordinaire d'abord c'est-à-dire que assemblée générale ordinaire moom mooy nga ñëw nga tënk li nga xamee ne jot nga ko ci xaalis la nga dépensé surtout que deful 2 ans deful assemblée générale 2 ans la war a tegle te il a des comptes à rendre Afrobasket bi 2019 ñaata la jot ci xaalis on parle de 800 millions moom parfois il dit 1 milliard or que Afrobasket il faut pas plus de 100 millions pour organiser ko 100 millions mais desutu xaalis boobu yëpp foon la ko Babacar Ndiaye dugal ak leneen lu nga xamee ne peut-être nit ñi xamuñu ko mais man en tant que ancien président naa leen ko wax moom mooy délégation yi di ñëw fii di ñëw ci championnat d'Afrique bi mais chaque pays délégation 25 personnes dañuy fay $60 par jour et par personne nga multiplier ko par les 10 jours yi ñu fiy def nga multiplier ko par le nombre de pays mais nga xool exactement ça fait à peu près quelque chose comme 80 et quelques millions waaye bi Babacar fan la dugal xaalis boobu kenn xamul xaalis bi fan la ko dugal te nangul joxe compte rendu boo waxee mu ne day def assemblée générale extraordinaire d'abord pour changer les textes pour changer lii def lii yokk mandat yi moom si boobam day jóge si 2e mandat dem si 3e mandat yooyu yëpp la bëgg a def ba pare maintenant nag si ngoon si le même jour du jamais vu mu defaat encore assemblée générale ordinaire donc assemblée générale ordinaire bu nga xamee ne eh bien commissaire de compte duñ fa nekk duñu xam xaalis bi naka la demee donc te nee na moom il a rendu compte à qui de droit mais à qui de droit kan la ku dul nous les présidents de club. Diankhé Mahan mu ngi nekk ci région bu Tambacounda foofu nag région bu Tamba wala bu Kédougou région la léegi n'est-ce pas. waaw d'accord yaakaar naa ne kon région bu Kédougou la nekk. non Tamba la nekk kon boog jum waaw Diankhé Mahan kon boog Tamba la daal nekk. voilà mi ngi noonu pour muy leer ci ay kaddu foofu nag jàppaleen ni ñoom daal dañoo bëgg a jëfandikoo wala sport rawatina football ngir fexe daal nu ñu rataxalee diggante ndaw yi nga xam te ne daal ñoom ñoo fa daal di nekk ngir fexe kon bokk loolu daal di am ñoom ab tournoi de football boobu nga xam te ne daal nañ ko amal ñii di waa Diankhé Mahan sax ñoom ñoo daal di gagné final bi maanaam jël ndam li seen diggante ak ñii di Bumbaare benn bal ci dara bit bi nag ñu ngi ko dugal ba match bi amee 55 minutes loolu yëpp mi ngi amee woon ci teewaayu préfet bi nga xamante ne daal moom moo fa daal nekk moom nag rafetlu na taxawaayu ndaw yi ñu ànd seeg Moussa Omar Gueye. yëngu-yëngu ci wàllu tàggat yaram mu nekk benn tournoi boo xam ni daal di lëkk ASC yi bokk ci fukk ak ñaari village ci commune bu Diankhé Mahan maire bu Diankhé Mahan di Abdourahmane Diallo daal di koy rafetlu taxte kat ci biir tàggat yaram boobu la daal di jaare ba réeroo yi amoon ci biir waxambaane yi mu daal di koy faas. maa ngi ñaax jéeni nag des fois dañuy wax nguur gi mais il faut ñoom seen bopp ñu bëgg a liggéey bul jël sa problème rek chaque fois nga jiiñ ko sa morom fekk yow doo xooloo looy def ñiy dem fi tekki Europe
ñuy dem fu ne bu ñu xëyee du ñu toog di ataaya 17h à 19h à 1h du matin dañuy nekk ci liggéey kon loolu rek mooy sukkali réew. sous-préfet bu Dianké-Baxa di Mamadou Niane moom itam di rafetlu tournoi bi li mu tàmbalee wa jeex ñu daal di koy amal ci jàmm. football nañu amu fi xeex amu fi xulo amu fi gaañante amu fi kenn ku taxaw ne lii du dëgg donc arbitre yi aussi ñu ngi leen di gërëm ñu ngi leen di sant ndax ñu am fi sax ku mel ni Sadio Mané mu liggéey lii du fo rek mais c'est du learning by doing léegi nag monsieur le maire kontaan nga ñun aussi kontaan nañ ñu ngi lay gërëm ñu ngi lay sant lii daal yàlla na sax jàmm ji fi nekk yàlla na sax seen diggante. kii di maire bu Mereto kii di maire bu Dialokoto kii di maire bu Duggé ñoom ñëpp dikk daal di fekkee powum cappaandaw muy final bi amoon ci Dianké-Mahan waaye itam ba tey rafetlu doxalinu maire Dianké-Mahan Abdourahmane Diallo ci wàllum tàggat yaram fa la jaaree ba réeroo yi amoon ci waxambaane yi mu daal di ci indi saafara ñu daal di déggoo. Moussa Omar Gueye Tambacounda rajo Futur Média. Moussa Omar Gueye jërëjëf kon bokk Alaaji fii lañ koy daal yemale xibaaru tàggat. jaajëf sëñ Cheikh. Savon de Marseille créole seen gamme Opalia ak Kabirex ñoo leen di may li ci yéenekaay yi. li ci yéenekaay dañ ci ànd ak El Hadj Assane Gueye. observateur xëy tey ñëw ci ndomb ak tooguk doyen des juges ndem si yàlla Samba Sall toogoon ca borom bi def li gën ana ko fay wuutu observateur ne ña koy yóotu bari na yéenekaay bu groupe Futur Média ñëwaat ci li waral mu tax a daw nag ñu bari ca moo ne ñu ne kanu fay wuutu ay yaxam seddagul sax observateur ne naam poste président de la république fort na ne mooy bi njëkk cim réew waaye poste doyen des juges d'instruction dafa bokk it ci poste yi nga xamante ni dafa fort cim réew ndax boobeeb juge am na ñeenti kàttan benn kàttanu woolu nit ki ñaar kàttanuk jëlilu nit ki ba ca toppit mooy kàttanuk jàllale nit ki ci kaso bi ak it kàttanu jàppalu nit ki ca bu dee ab procureur donte turwa raglu na lool benn ci yooyu kàttan la am maanaam mandat dépôt kàttanu jàllale ci kaso bi kon yéenekaay bi ne nekk juge d'instruction responsabilité bu rëy la nekk doyen it rawatina dossier yi gën a mag ci taabalam lay teeri ba ci dossier yi gën a tàng juge Samba Sall ma fa nekkoon de ña ko jot a xam ak ñii di ay nawleem ci métier mi ñoom ñëpp ànd maase nangul ko xereñ gi ak matoon la mu ca doon ñi ko fa war a wuutu nag di magistrat yu mag def lu ëpp ñaar fukk ci ati carrière observateur ne bokk na ca ci mel ni Yaxam Lay nekk jamonoy directeur des affaires criminelles Cheikh Bey nekkoon fii ki njëkk a jiite CREI Aziz Seck bokk ci commission d'instruction bu CREI di ancien président UMS li waral nag seeni tur feeñ ci suuf noone mooy ñoom it ay juge yu xereñ lañu conseil supérieur magistrature nag moo yor coggalu guy gi ci tànn gi ngir ëllëg dañuy des ak wàllu yoon ak mbiri juge Mamadou Seck njëkkoon a yore dossier Ousmane Sonko Adji Sarr laata mu koy delloo ak ñi ko doon yónnee ci téléphone ay bataaxali arto boom bakkanam ak yu njabootam libération ne yoon téye na ca ñaar di Anta Diagne ak Yaya Siré Sissoko ba defeere leen dossier ba teeri ci tribunal flagrant délit seeni avocat défense di sàkku ñoom teewaayu juge bi ci boppam juge Mamadou Seck Les Échos wax ci section de recherche bu Colobane ak jugee gu fa lieutenant colonel Abdou Mbengue jugee doon léegi ni nu ko waxee lieutenant colonel di patron gendarmerie diwaanab Ndakaaru yàgga leerali dossier ba yi ci gën a tàng ay maasam yépp ànd nag nangul ko ak xereñam capitaine Alioune Ndiaye nekkoon ba fii conk mooy ki koy wuutu foofu ci section recherche moom capitaine Alioune Ndiaye enquête di yéenekaay ne général Jean-Baptiste Tine moom la tànn ci biir goog ministre des forces armées capitaine Ndiaye di ko xereñ xamee lool ak section recherche ñu ne ndax nekkoon na fa diir bu yàgg adjoint boss yëfa woon muy commandant Cheikh Sarr di commandant Issa Diack laas moom tey fukki fan ak ñeenti weeru avril 2021 la mu fàttaliku mooy radiation dàq gëfi woon ñeel ñenn ci alkaati ci Sénégal ci jamonoy président Abdou Diouf fanweeri at ak ñeent ci tey ak coono gu mu dugal ñu bari ci ñoom ak seeni njaboot ci yéenekaay bi Papa Amadou Dieye nekkoon booba encadreur ci GMI Thiès di wax ne ba yëf yi amee maanaam dàq gi moom daa soppeeku ci saasib agriculteur dem bayi Cheikhna Keita président mouvement policier à la retraite moom ne yooyu dogal booba jamono du woon leen lu may bëgg a neex FMI ak Banque mondiale wàllu politique Sud Quotidien xëye watey gox-goxaan yi ak calcul yu dul dàkk yi mu gis ne pouvoir bi waaye bu opposition bi it mooy calcul yi ngiróol yëf yee jamono yi toxal gi ak toxalaat gi nag ñeel yooyu local te mooy xëy def ca blaaj ne waaw est-ce que sax opposition bi ak société civile bi duna ay complice faf bu pouvoir bi wàllu sport arène nationale bi ak yàq yi fa woon jeexal xolub ministre des sports Matar Ba Les Échos ne ñaari téeméer fukk ak ñetti 16 lañu fa daldi damm keroog làmb ja ministre Matar Ba ci yéenekaay bi ne su laajee ñu tëj arène bi état bi dina ko def Vox Populi ne donte fanweer ak ñaari milliards a dem ci defar gi état baa ngi arto tëj boobee arène nationale ministre Matar Ba ci yéenekaay bi ne yenn moom mëne su ko bàyyi mu jàll ca nag caméra surveillance ak pexe bu mu mën a doon faaw ñu fexee ràññee yàqkat yi teg leen daan yi war ci sunu
lamb ba tey ministre Mactar Ba di xamal waa axlu lamb ne su laajee ak tëj boobee arène nationale daañ ko ne ràpp tëj ndax yëf yi moom état bi munta toog rek di xool ca ñaaw na ba fa ñaaw yam jéggi na dayo CNG bi moom toogul di xool ndax yëkkati nay daan teg ca mbër ya dañuy des ak lamb ji ak sunu lamb fësal nataal ak kàdduy Jules Baldé mooy magi Ama Baldé muy def pression ñu ne ci Luc Nicolaï promoteur lamb ji war a dox diggam moom Ama Baldé ak Modou Lo di ko xamal ni contrat bi dox seen diggante saison bi lay jeex Modou Lo nag Jules Baldé nga koy cokkaas ndax nee na ko biir bëre wasin bëre combat Diène Kaïré rek Modou Anta moom sunu lamb ne Modou Anta li ko CNG bi teg népp daan mooy teq ci xaalisam téeméeri junni ak fanweer ak ñaari junni waaye manager am bi di Zal Mbaye dafa gis ne loolee du lu jaadu c'est injuste ca jokkoon na ci ak CNG bi. Savon de Marseille créole seen gamme Opalia ak Kabirex ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi Hadj Assane leen ci àndaloon ñu koy gërëm bu baax a baax mbokk yi foofu la ñu ne yéen ci xibaar yi net sur ñu def pàttali ci li ci gënoon a fës ñu ci tëj kaso ca mbirum xewoon ca Bofaba ca Casamance daanaka foo tàmbali xiifal altine bi di ñëw ngir sàkku ñu atte leen kenn ci seen avocat Maître Ciré Clédor Ly xam ne ne jéem pour ñu bañ a àgg foofu wante sottiwul la ñu yor napp gi ubbi nañ enquête ngir leeral mbirum gaalu vert bi réeroon géej fan yi ndax ñoom nee nañu gaal yi nga xam te ne gaalu vert yi ñu dafa tàmbali guñ ko jaay njiitu seex na ne nag mbir moom daañu ko leeral Saliou Samb moo ko xam ne njàng mi gàllankooru tey ci université yi waa SAES di syndicat bi ëmb jàngalekat yi ci daara yi kaw yi tàmbali grève ñetti fan ngir nguur gi saafara seen tawat jëm ci réew université yi ak tabax yeneen université commerçant yu marché Mbabas marché Baraka marché Ngelaw ak marché Thiaroye àndandoo ñoom nag nekk ci tànku xeex ànduñu ci dogal yi jëm ci tëji cantine ci yooyu le marché ñu gis nag seen maire yi dañuy yàq liggéey waaye joxewuñu liggéey mu nekkoon xibaaru digg bëccëg gi ci rajo Futurs Médias El Hadj Ndiogou Diène ne woon ci micro bi ànd ak Abdoulaye Diop ci machine bi ñu koy gërëm di gërëm tam Yacine Pouy ci digital bi naka noonu tam Pape Oumar Diaw régisseur d'antenne ak Salimata Aw mi jàppoon ci xibaar yi